Assalamualaikum. Donc ya isa mo ñew di len nuyu di len ziar di len jox sen waccu way ñewon nak tay ji indil len ciu tay mom ciu yap bu am batañse gis nga batañse baangi non mom lañuy togg tay batañse bi da koy faral te da ci neex ma sha Allah sopple yaangi nonu recette bi dalé ngi ni ñu dal di ko commencer ci bismillahir rahmanir rahim ma dal di len ko expliquer yi ma gis ci nara dem yep ben par ben am migi amna libéré guen wa libéré yap mo nek nonou ndawal la ngogou deug ci lacc ki gis nga ñu kay waxate man dama def patas carotte yep ma tag ay rondel rek choupame yu sew yu ndaw yi ak kani ak pomme de terre ak ñam bi mom la def ni mom la def ni yi ka rafetal ni nak ba mu def ay trait trait ki la wasukay bi mom ngay xolli ba paré rek diko ci def ni diko ci xoss ba mu kenné très très yu rafet ngeen dañ xoss nak ba mu jeex mom dal la ko défaré non dina am genwa libru tamaté dom ki ben batañ sé bu yam la rek bu yam mom bu ndaw mom la jënd tranche ko ay rondel nonu libru soplé mo nek ni dama koy xaj genwa li ñu saf ko ki dina am nokkas gaangi ni ginger tani chili tani mom yu reuy mo am machallah marché bi nak mi ngi changer touti touti machallah même jeun yi sax waw dina am oignon oignon vert poivron vert jaune rouge persil chinois dina am lac ñenti doomu lac ak sama épice ngi laurier ak touti curry ken wal ko du curry bu ndaw waaw ndax kari épice la day dem ci tokku da kay parfumé dina am épice viande mo nek nonu dina am pobar ak touti cumin waaw cumin bi mo nek nonu mais yeen yeen ay set li ngeen bëgg def ci seen ciu rek laurier ya xam bo bëgge laurier satin lolu mom ya ngeen koy defal seen bop ligi ni ñu daldi commencer recette bi ci bismillahir rahmanir rahim gis ke xaj na ben guenwalu soplé bi bi dama koy sandi ci ndawal li bi mom lay saf waaw tay fa moy faral ciubi rek ngay saf mom ak laaj bi ak batañ sa bi moy nek ni legui nak ñu dal di saf batañ sa bi ba paré bismillah mangi saaf batay sebi lay saaf ni ba day mu gëna doore mu dal di setti def soplé bi yeen nga liñ ko saafé ni bo démé ci italien ñom dañ koy def ay tranche dal di ko saaf def ci touti xorom mais day neex bu bëgg dé ma sha Allah ñam na ko mu neex ma sha Allah day day mu gëna doore day dem ci nopp legui gis nga pass na ni pass na ni legui dama fay da ci set ci del loko plaça oku moy dem nak ci nokkat ngi nek ci wu batay fe da def pat na bi yi ma ngi saaf ki bi soplé bi ñarogul mën naa dëbb yi en attendant poivron persil chinois poivron jaune ak rouge bu nekk benn tranche la rek kani chili oignon vert ak touti ginger waaw mën naa ko def fi daal di ko commencé laaj bi moom dafa dem ci soplé bi moo tax commencé ko kii dëbb légi gis nga mën naa setti baax na ni mën naa ko setti légi gis nga batañ sa bi fi mu ne ni ngi neex da nga koy bëgg lekk noonu sax vraiment essayé leen ko waaw da ngeen ci tranche batañ sa def ci citron saaf ko bis ci tuuti xorom moom ak soplé bi moo nekk ni épice yaa ngi léegi nag ñu daal di dem boole yépp nag dëbb ko nokkas léegi dëbb naa oignon vert yeek poivron bi
limay def moy def ci soble bi ak batañse bi dal di ci def sama épice def touti poivre dal di nak dal di ko ci ene ko wal yeup nga boko debbe ni lay mel machallah mi ngi saf sap nokkos bi neexna machallah essayé len ko ngeen xol nokkos ko sen nokkos bu jaar yoon da di préparer defar nak togu ciubi legi nak li ni def moy da di ñew sap legi ci ko ndawal li Tutti farò. Tutti farò. Ma è più di fare farò, ma è una cosa che si può fare. E si può fare tutti i modori. E gli bacchini, ma non è che si può fare lì. Andiamo a mom. Dan walu soplé la li bëru soplé bi la moitié bi mom la sax non ak laaj ay di ci def tamaté ci bi farci bi tamaté jambu bi tamaté bu sew bi mo am mo nek non légui ma def ci moitié lokkas bi boole tamate bi mo and ak mom yeb dok la ko nak mo and ak mom dok bax na ni dok di len wax ne rek ma ngi préparer deug nokkat yi pour décembre waaw inshallah nga da defar nokkat royal yi nokkat kari yi nokkat su batay set yi pour su togo ñaari kin ak purée d'ail yi ay ginger yoy yeb dina ñew inshallah nak dadi ngelok gis ne da fay dawa fa ni togg keur yu mak mom li da len di arranger tax tay dawa fa ati ci mo dadi bax ma def legumi ima dadi def legumi lu ñor rek ma setti ni mo koy waxe rek ci ñaat ma sét bi def ci comme de terre la def alors la ve ñam bi yoy la def man légui nak ma daal di ci def lokkasu batay ci bi ak ki bi no very et yoy ngay gis bo defé touti sax da ngay gis limuy faré té paré bi gis ni té baxagu paré da ci né def ci touti sauce soja da di ko tek nak ngay gis nga ciubi ñu commencé di xelli tay farit gis nga ni ni commencé far inshallah la war té nokkas bi wañi na ci touti sax parce que mom boy def rek muy far bu neex la bu saf
yàpp bu mu ngi xeeñ épices yi ma si def macha allah léegi dañuy bàyyi ko muy baax fii ndànk ma wàññi gaz bi ba si kanam gis nga lutu bi macha allah ni ñuy fare saf sap ci wu ba tañ see ngoog ne cuub bu neex neex a togg boole si léegi ma def ci tuuti vinaigre parce que yëpp ñor nay si poivre daal di ci def tuuti tuuti sucre ku ko bugul ku ko ci def ku bugul bu ko ci def neex na ci léegi bi yëpp ñor na bàyyi ko ci tuuti bàyyi ko ci nii te si kanam ma yàq daal di préparer togg sama ñànkatal ngeen macha allah ñànkatal bi pare na ma ngoog ci tuuti décoration sos baa ngi setti naa carotte yeeg nar yi xool nga gisal ni mu faree rek mi ngi saf sàpp noonu la neexeeg waaw nokkas bi ma defaroon dama ko mujj wàññi tuuti sax tellement que cu la boo xam ne boo defee batañ sa bi boole ko nokkas koog soble bi saaf ko moom beneen affaire la sama seppi carotte yeeg ñaam bi yeeg yooyu à part léegi nag séddale rek la des xanaa di leen fa yekkal yéen ñett bàyyiwuma kenn.